أذهان خلف جاء لجاه أدل من بالله خل جاء ربي بما يسرى أذهان خلف جاء لجاه أدل من بالله خل جاء ربي بما يسرى يالنا نو يالا ديفال دولاي بوس نينا طالبي يالنا لن يالا سبحانه وتعالى سترال بكن دولن تري نينا يالا بكن تاني بن طالبي نينا كامل بنك نيون كاي فاسيني جانغ يي نكو ويجوري نينا ويجور بو تخبي نيو كاي ديف نينا موي سيني مام عمر نانا موم يالا دوغال نا بوكوت بي واي تيرانغ واي تيرانغ يار بو نيكون اك يار جي نيكون تي موم اك تورخ بو نيكون اك تورخ لو جي نيكون تي موم دال بو نيكون اك دال جي نيكون تي موم مو نيوي نانا بي مو نيوي وا دك بي نيو ناو جيكو نانا وا دك بي ناو جيكوم سوبو كو دور نانا ني سوبو كو تي لول تي جيكوم اك تربيا اك تربيا اك تربيا اك دالام اك دالام باج كا نياك نانا غير وا دك بي باج كا نياك نانا موتاخ ني دالال كو في ماي كير نانا جوخ كو كير ماي كو سوخ جوخ كو سوخنا مو ام وولد يي ماغ نان ما شاء نانا ما ام فاي وولد يي ماغ صاح نانا كو سي مين سيني مام حاج عبد الله سو نانا خامني ولي بوبو كين دو ورانتي اي ميرام نانا اك نينن ني ميلون نا موم نانا واي سي نين غيسه لو تخ مو تود سونو مام حاج عبد الله سو نانا ديغنتي بي دا فا سوري وون لول ناخ ام تافيل تي نيت نين اند غير يالا كيسه بامو ген ادنا نانا nga wouto ci ay njabotam djel soxnam نانا ba nga am ci ku melna sunu mam haji malik saw muy wadu bu reey نانا muy wali gu reey muy wolere bu reey non la mi wa dagna joppe نانا non it la wa dagna jappe won نانا مولاي ديمبالي وات طالبي نانا نانيو دال تا واتي سونو بوب نانا كين ييغول لودول كو يالا ييغي نانا كو يالا ييغي نا موي كو واتي بوبام نانا لاو ناولو نييب نانا جيل نييب تك سي كاو واي بو توغي سي كاو جيل نييب تك سي سوف يالا جيل لا تك لا سي سوف djel ki nga tagon ci souf kawel ko neena kon lolu rek mo fi nek neena alquran nak neen dafam adeb ngi neen dafam ay teggin ay teranga yo xamni mom la mom buñ ko jangi ñeukanti buñ ko jangi ñeukanti buñ ñu ki mo xel ak toroxlu ak ni xamni yalla yalla mo bay waxantel mom lañuy waxantel amal ko niko say jamangi di wax ak yow si wax gi nga gëna fonk muy alquranul karim kon nak neena dinañ ko def tawassul suñu digënté ak yow di ñaan mbokk yi juuti xam yi nga xamni ñom ñoo sababon li neena li ñuy jaamu nga def ko ci ñom ci barke ba ci manay ci ngeneeli ak ci xewali neena alquran nak neena bokay jang dang koy setantal neena señ habir bu señ mustafa mustala mbake neena ñep xamoon nañu ko mënon alquran la nax fi la jangé alquran suñu ma muntaha saw neena ba wacc ba bind kamil way ñom ku ñëw def ba ñun dékki suuna ba ñun dékki ci wacc kamil neena way comme ñom yalla dogalon na ci ñom su bu su nekk bala ñuy xeex dara fokk ñu wacce kamil mu ñëw fi di wacc kamil neena ba mu ñëw fi di wacce kamil neena yalla dogal na amna ay serigne tukulo yeuka fekke won neena mu jox ñaari jukki neena mom mu jël ben
neena ñep jang seen ñaari jukki ba mu jeex mom xajul ben neena mom ben jukkem sax xajul won ba sagane da nga nan ki mu lu alquran neena ba sagane da nga nan ki xana mom bokkulul alquran ji sax motax bu ñu paré mani len neena motax bu mu paré mani len ki jang nañu ki jang nañu ci teggina alquran ci teggina alquran nak alquran ku kay jang da nga jangé tegg da nga kay jangé teggin ak jar ak yar ak dal mom non la ko def neena nonu la ko defé won jang nañu ci ñaari nana jang nan suñ ñaari jukki nana tok diko mu ñëndik lu tollok juroomi minute wala fukki minute nana muy door agale ben jukkem nana lolu rek lañ ci doon san nana mu ngi leen di jéggul di leen balu haqq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa mbokk yi kon ñu fassiyene tambale kamil bi imam ratib muni assalamu alaykum wa rahmatullahi yeb mbolem talibi yi fi nek yeb ñi ngi leen di niw te di len dalal neena di ñaan yalla kamel bi nga xamni mom lañu fasiyene jang neena yalla subhanahu wa ta'ala mi dara tawul yalla nako nang ci barke bis bu tedd bi neena kamel bi nak neena kiko waron ibbi tay neena moy suñu pap imam gorel mi nga xamni mom la yalla dogal mu nek imam ci gox bi neena mom lañuy war jox mu ibiko neena mom jox nako waye yalla dogal na cierna imam gorel dafa gantal neena kon mom mu wutu ko ci ndigalam ndax ken gënu ko yalla ci gox bi neena fa tabarakallah neena kon ñu fasiyene ibbi rek ci ndigalu imam gorel ci qul huwallahu ahad ñett yoon ben bu ne and ak bismillahir rahmanir rahim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صدق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الجنة والنار لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون
ñom ñep suñu pap khadir suñu mam khadir touré ak ay njabotam ku ci melna suñu mam muntaha touré ku ci melna suñu pap sile touré ku ci melna suñu badjan khujju touré ñoñu encore ba souf suñu pap malamin touré ku ci melna suñu pap ablatif touré ku ci melna suñu pap omar touré ku ci melna suñu pap cheikh touré ku ci melna suñu pap ahmed ali touré ñom ñep rek ci kamil bi lañu bop moy mahsab ñu suñu xel dajak ñu suñu xel dajul nepp ci kamil lañu bok parce que mënuñu tuddu waye yalla subhanahu wa ta'ala mo gëna xam ndjorti yalla nañu jitt suñu ndjort ñaan yalla subhanahu wa ta'ala kamil bi niñ ko jàngé yalla na yalla defal lu sut suñu ndjort yalla na ci ni rew mi yépp sedd yalla na ci julit yépp sedd ci barki yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñu dégglu imam ratib mu jàng khatmu bi inshallah ñu ñaanalante ba benen yoon olem kamil yin fi daan jàngate yalla subhanahu wa ta'ala nanguko nena kamil bi yegna ci jamm ñi ngi fasiyene jang khatma bi nena mom imam ratib dafa waxtanon ak jarwatam suñu pap ngari touré nena mu xamal ko ni dañu wara jang ñaari khatmu nena khatmul qur'an ak khatmul mayit nena suñu pap oustaz ali jagne lañu joxon khatmul mayit bi suñu pap kaw tierno gorel mu jang khatmul qur'an bi sata'inu ihdina as-sirat al-mustaqim sirat alladhina an'amta alayhim ghayr al-maghdub alayhim waladh-dallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم وانا احد الله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر فلله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا الله من المفلحين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوتي عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوتي من سهو أو نسيان أو تعريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان
وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمحدى من كل الألحان، وارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والعمان، ولا تختم لنا بالشر والدلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وعمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر والنكير ومن أكل الديدان، وعمنهم من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيد وجوهنا يوم البأس واعتق رقابنا من النيران، وبيد وجوههم يوم البأس واعتق رقابهم من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا ثقل ميزاننا بالحسنات، ويمن كتابهم ويسر حسابهم ثقل موازنهم بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط وأسقنا وصل الجنان، وثبت أقدامهم على الصراط وأسقناهم وصل الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحسة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة واعصمنا به من الزيغ. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى صلى الله عليه وسلم بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ولأرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعمام المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلى والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم اجعلنا واجعله من المفلحين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المتبى، وعمنك على وحي السماء، وحينا على سنته، وعمنا على ملته، واجعلنا من أهل شفاعته، واحصرنا في زمرته، واسقنا من حوده، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم اجعل صواب قراءتنا هذه لمن جعلتهم سببا لاجتماعنا هذا، واتب في قبورهم سعة الواسعة والحجة البالغة والقول الثابت والنور المستبين في العهد المسلم، وجاف الأرض عن جنوبهم، وارحمهم واغفر لهم ولوالدي يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم هات بالقرآن في الأرض يوم الفصل الأكبر، ورقى عند سدة وسقيل يوم ميزان، عند خفة وتيسير الحساب يوم الأسرة والولود، إلى رحمة ومغفرة، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم أعطاك بي من حسنة فتقبلهم، وما أعطاك بي من سيئة فتجاوز عنهم، بفضلك وجودك وكرمك، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم اجعل صواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى أرواح عبادك عمر توري وشيخ محمد توري وعبد القادر توري ومام لامين توري وعبد اللطيف توري عبد العزيز توري
وعمد علي توري وعمر باب عمر توري وكل توري وسيلة توري وسيق توري ومنتقى توري وحجة توري وجميع فروعهم وأصولهم. اللهم أوجب ذلك إليهم وجعل نورا يسعى بين أيديهم. اللهم اكرم به مقامهم ويسر به حسابهم وضيق به صوابهم واجعل رايق مقتوم شرابهم. اللهم أنس وحدتهم وارحم قربتهم وتجاوز عنهم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين. آمين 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 يا أرحم الراحمين يا أرحم يا رب العالمين. حرمتي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم ولا آله حق قدره مقدار العظيم. واغفر لنا كل ذنوب يا ربي وصل العيوب يا مقلب القلوب قلب قلوب إليك قلبي رزقا حلالا واسعا قلبا تقيا خاشعا. فهب لنا يا صمدي عافية حسن الختام ملنا لكل المرض موت الكريم على السلام على طريق أحمد ووالدين راحمين مع الشيوخ أجمعين كسر جميع المسلمين وكل سيت ودود. يا ربي يا ربي يا رب يا رب أجب دعاء المستكين بخير خلقك الأمين بكل أبد يستعين. يا سالبقاء وسرمدا ثم الصلاة والسلام على النبي خير الأنام وآله مسك الختام وقد مشى حمد. يا رب يا رب يا رب اللهم سكن فسح جناتي يا رب اللهم سكن فسح جناتي يا رب يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام والسلام يا سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتحة. mu def ñaan ci njaboot gi nga xamanteni yalla dogal na ñoo fi desandi ñi nga xamni ñoo sabab li ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla na yalla katnal len ya fi ak dewan kenn ku ne yalla nga yegg yokute yokute ci sa pos yokute ci sa wër gi yaram ci barki yenen tibi sallallahu alaihi wasallam ñu tewlu ñun ñep te do amin ñi ñep ñu ni and kenn ku nekk jang fatiha salatul fatiha neena kenn ku ne nañ jang fatiha salatul fatiha ñet yoon neena ñu dogale ko ñaan gi neena ñaan la go xamni gi neena ñong ko jele ci suñu jokku way neena muy maulana shal haj ibrahim anyas neena ñaan la gi nga xamanteni gor gi bind naka te amna yim ci wax neena kep ki nga xamni yalla dogal na fekke nga fiñ koy jange neena sa yaram aramal na safara neena ñaan gogu nak neena daan nako dongay tarbiya ba pare neena dafa am fathu neena bo tarbiya ba am fathu neena silala yalla subhanahu wa ta'ala di wërsegalé sirru ñaan gi neena diñ koy dogalé fatiha ñetti peru salatul fatihi neena bu ko defé nu doora jang ñaan gi bil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. اللهم أنت أول فليس قبلك شيء وأنت آخر فليس بعدك شيء وأنت زائر فليس فوقك شيء وأنت باطن فليس دونك شيء فكن لنا يا أول يا آخر
يا زائر يا باتن ولين والنسرا أنت ولينا ومولانا فنهم المولى ونهم النصير. اللهم إنا نسلك بالفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمة الخاتم وساخ التام. اللهم إنا نسلك من خير كله آجله وآجله ما ألمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من شر كله آجله وآجله ما ألمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسلك جنة ما أقرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما أقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسلك عفوا وعافية ومعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسلك رضاك ورضا نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضا الشيخ ورضا والدين ألم جل من في مات وطرنا ألم جل في اختارنا وارتجي لك أترارنا. يا ربنا يا ربنا يا خالق العوالم والبين بين كل ظالم وزل كل من إلينا آسا وجازا جزا حسنا مفتاح نجادة وجو وري يكشف أنا من البلاي ما لا يكشف خيرك. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين. سيدنا محمد للفاتح لما أغلق. اللهم صل على سيدنا محمد للخاتم لما سبق. اللهم صل على سيدنا محمد الناصر حق بلاقي. اللهم صل على سيدنا محمد والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آل أقدر مختار عظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. باقي سبحان ربك رب العزه عما يصفون. وسلام يا سلام وسلام يا سلام والسلام يا سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة مع صلاة الفاتح. ليبي بو باخ ناخ ньоم ньоي سيني مبوك نانا لو باخ سي دك بي نانا طالبي لا لو بون سي دك بي نانا سن ساغان لا ناخ ньо ورا تخاو دك بي باب المبين نانا موي تيري بو لير بي ناج نانا وكل ما رباه اباه نانا كيب كو باج القران نانا ديغا تخيدي نان ديغا نيكو تخيدي نان سيغ توبا نانا كيب كو باج القران وان كو غناو نانا دا غاي تخيدي نانا مو تكتيني نانا موم القران موي فاج بيبو جانغور بيبو جانغورا نانا كيب كو خامتيني جانغا القران نانا تي لو نيب اك لو فيغ نانا بوي جانغ القران نانا دان كو فاج نانا جانغ القران موي ماغازين نانا موي ماغازين نانا تي لاكو يالا دي فاي تي لاكو يالا ديفالي نانا مو ام غراتو صدقي غرات بيغا خامني نانا غرات بوو باريوول ولي يوكاي رانغو دي واي موم تي جانغ القران تي لاكو يالا رانغالي نانا موتاخ 1927 بامو واتي ليغي نانا سيغ موسى كا
neena daf ko way ni kep kuy joy seigne touba neena alquran nga koy joxele neena seigne moussa ka do woni kep kuy joy seigne touba neena alquran nga koy joyele ndax fek nga alquran di joy mam borom touba neena motax muniko alquran tay ma joyele si waju mat sa waju matji ba xey rañan dafa don kerkeran daf la defal kerkeran di dem di ñew di ñu wax ci lañu gisé gën ci minde ci la daan gisé gën ci minde mo don kanam guñuy notice kanu buy notice muniko téré alquran muni ci alquran kulay duggal ci tabax dila tek ci lal yu bax dila tour ay parfum yu neex ba pare di fanan ci neegu ñax neena kogu señ moussa ka neena moko wayale suñu mam borom touba neena ñu xam mam borom touba fimu tegon alquran neena fu reey la neena kon nañu delu wat ñu fonk alquran ñun ñep neena ku bëgg do ñak neena na nga saxok alquran ku bay yuet neena saxol alquran neena ku bëgg fo tollu ñu lay tuddu saxok alquran neena buñu paré ci alquran neena dafa dem ci yunit bi sallallahu alayhi wa sallam niko nabiyun rasulun khayra abdin wa sayyidin khalilun habibun laysa yu'laf neena lol la ko waxat sayyidina muhammad neena ñu xamni yininti bi neena bokul ci kursi gi neena ci gannaaw bokul ci kursi gi ma gën ñaax na mbokk yi ni neena muy gën ñaax mbokk gi ni neena nañu nekk julit nañu nekk julit te moytu di tekkaliko neena tekkaliko bari na legi de neena dara waral ko luddul daraja ak bakkan neena sunu mam seigne touba mi ngi wax neena ci téré bu ni wax martabul fawdhain matlabul fawdhain neena mi ngi wax na ñi ngi muslu ñun seigne touba ci bép mbolo ya nga xamni mbolo yi nga xamni yalla taxul ñukay woté té légui lolu rek mo fi nek té mbokk yi neena nañ xamni l'islam bi ben la neena ñu moytu détail yi ni takalé yi neena té détail du dara woté bëgg ñu gis la bëgg ñu dégg la rek neena nañu déllu wat roy jikko mag ñi ndax suñu mam haaji abdullah saw neena roy kayla won neena daawul genn toujours neena té bu daan genn neena mi ngi commencé sa sekk ba kër gu nekk dañ fa dugg nuyo xamni sen mbokk julit la amul won xajja amul won sen neena benn bes neena tanta maka netali neena dajé nañu takka neena suñu mam haaji abdullah saw suñu mam momar wele ak suñu mam muhammadul njak ak suñu mam dam sek neena ñom ñep ak dut garang ñu xamni mbeur lañu ci diine neena ñoo ñi nga xamni ñep séré na ni mbeur lañu ci diine ji waye bu julli joté neena buñuy lal pour julli neena ñom ñep dañuy mujj en arrière ba sa simir bi pour bañ jité nga xam bu doon tay buñ daan lal neena ku ne ngay wéggalé ko pour ñu jité la kon neena nañu bay yoy tek ko ci suuf neena yunit bi sallallahu alayhi wa sallam neena yalla daf nuko roylo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana
نانا لول لا نيو يالا سبحانه وتعالى واي لان لا نيو روي يوننتي بي نانا دو سي سيكيم بو غود دو ييري يو غات نانا يوي باخنا من نانكو روي واي لوني كاي روي نانا موي جيكو جو رافيت جيغا خامني موم لاكو يالا سبحانه وتعالى تاني نانا نانكو روي سي جيكو جو رافيت دي نانا يوننتي بي صلى الله عليه وسلم نانا نان خامني كو وايف لا وون كو دال لا وون نانا مو گن يارو نياب نانا مو اوب نياب تيگين نانا كو كاي روي نانا دوكو روي سي نياك تيگين اك دي ساغا اك خاسته نانا لول دو وون جيكو يوننتي بي يار سيكيم نانا گودال سيكيم چكل توباي دولي سي دي ساغا di ngagn neena ko jek wax lu bon neena lo jek amulo ngor ci alal amulo ngor ci salamin neena lolou di jik yunit bi sallallahu bi rabbih baqil qadim subhana man lam yanami salli wa sallim sarmada ala alladhi qad turida bi laylatin qad ulida fi amudi masimi layla kuma kal mak layla layla yonen يا مولد المصطفى هيا اجتمع جاتنا أسقيتنا من عيون منك قد نبات بأي الوحج شرفت مسمعنا بقالة ذكرى يا لو إذا تليت يا مولد المصطفى يا مولد المصطفى يا مولد المصطفى فرجت كربتنا كسوتنا قلعة من نورك أنت سجد فالكل من نور الرحمن أوجده لولا ما كانت الآفاق قد موت أمون إجان ما راه سامة يونن سنة دماي روي سنة دماي روي سنة نانا نخمني فكاول يننتي بي صلى الله عليه وسلم نانا سنة بني روي بي نانا دفا فك ني بيند كو ريك نانا مو جانغكو نانا كون فكاول يننتي بي نانا بو فكاي نيت دافاني دوما توب كين سنة ريك لاي توب نانا توب انا كين ناخ فمي اموتو باي اغ تي يننتي بي دنج كو بيند ناخ فكاول يننتي بي نانا يننتي بي صلى الله عليه وسلم نانا حديث يم في باي نانا نيغي واخ نان اي تيميري جوني اك لو توب نانا سيرين بو توب بادي غاني نينن بادي غاني كانن نانا لومو سي خام دو ويسو جوني نانا كون دانا ريرال نان دانا ريري جروم نين فكي جوني ييغا خامني خاموكو كون جوني يويو بوكو خامي نين خام نينن خام يينن جوني نغي جوني ييغا خامتيني سما سيرين واخوماك ني موم لا نيو يار باخول نانا ياغي ويدي سنة يوننتي بي نانا تي يوننتي بي كيب كوكا ويدي نانا ييفيرغا تي سونو ماغني دونو تشوني نانا ماغني نلاوني وون نانا بوغوني وون ادونا نانا تابوني وون باكان نانا باكان نوتولين وون نانا واخول وون لك شيطان نانا ماغني دانيو نوتون سين باكان نانا مو تاخون ني باي دك با دم تي الله با نانا دي نياق دي دوندي نانا بور مان نوت سين باكان دي جانغ نانا دي جانغ دي گسو نانا گسو يوي ماك ني دون گسو نا نانا با تك سين تانك تي سنن نانا كو نيو ني فوف ماك ني تگون سين تانك باخول نانا شيطان لا تنك واي يو خيني لو صاح بلاص ماك ني نانا نيوت نا نانا موم دي بوبام لاي واخ نانا كيب كو باي ماغني نانا ماغي سي نانا كو نيو فك ما سي ماغني نانا نا موم نانا سيرين بي داف كو يارتيال نانا موي سيني مام بوروم توبا نانا يالا داف كو مايون نانا مو گيس يينتي بي صلى الله عليه وسلم نانا واي مو گيس سيدنا شيخ جهران نانا كوكو نا بو ديمي مورتاني نانا بو گيسه سوتو مام محمد الحافظي
ماي بادي محمد بادي محمد جربال نانا باغا خامني جربال سي محمد الحافظ نانا ньоญو لا سيدنا الشيخ لجازلون نانا غناو محمد الحافظ نح محمد الحافظ سي دوندم لاكو سيدنا الشيخ لجازلون نانا ني سي ديس نك نانا سي بامو لاكو لا لين لجازال با تكني ñom kuñu lijaazal sa lijaaz baxna te jaarna ci yoon kep ko xamni nak jël nga sen lijaaz pour di len diingat neena da nga bok ci ñu sankuñi neen muhammad baddi momu neena mo lijaazal suñu mam seyd al haji malik neena mo lijaazal suñu mam cheikh ibrahim nias neena ngeen xamni ñoñu duñu chomo waxam da ngay gis yenenbi sallallahu alaihi wasallam neena ken du ci forcer nit yininti bi neena wote wul won ci ñaka teggin neena wote wul won ci xoxor neena wote wul won ci xol bu bon neena yininti bi dawul jakar lo xar kanam ni ko bo dehe safara nga jëm ñaka teggin teggin ak lehet neena fofu la yininti bi mune ñepp duggal len ci diine neena mag ñi banu ñewé neena roy ko ci lolu neena mag ñi yoru ñu won fetal neena mag ñi amu ñu won compte bancaire waye sen gem yalla ak sen ragal yalla ak sen lewet ak sen teddange neena si lañu noté ñepp sekk rew mi teddu yi nekk ciadu yi nek fi tuba mi nek fi ñew seen pexé neenu ñu ñew ak seeni pexé ak seeni ragal yalla ba rew mi def 95% kon kep ko ñew legi 5% yi ci dess yi fexé buñu dugg ci diiné su ko defé ñu xamni liggéey nga dara waye do ñew ni dara baxul melna mag ñi chomo lañu won neena fofu la doon waxé neena ngeen bal ko haqq ci guddel gi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jerejef mbokk internetu tv walu yi ñu ngi leen di nuyuwat bu baaxa baax di leen ziar di amaat yeen mbekté ak contentement bu wër wër di leen ñaanal tawfiq ak sutura bu yaatu tay nak ñu ngi fi ci diwanu dagara comme ñu ko daan defé toujours ci ziar gurgi omar touré katim ko xamanteni ken dootu ko présenter ci li xamay commune bu dagana waye tamit ken dootu ko présenter ci département bu dagana ko xamanteni machallah tay mo mën na ni mu nek 30e édition bi nga xamanteni ñoo ko war magal fi ci diwanu dagana tay nak ku ne xam na ni ñom ñoo wote fi ci diwanu dagana muy fami touréen jamono yi ñuy wax ak yow ni ci suba nu def li nga xamni moy wacce kamilu alquran bi ci jamono yi may wax ak yow ni mag ñi di waxtaan kan moy gor gi li xamay gor gi omar touré katim ci jamono yoy nak mën na ni suñu jugé fi daanu dem fele ci diwanu li xamay ñaasante wax bokku ne ci jaar jaaru gor gi manam machallah mu def ay jaar jaar yi am solo dan ci ñew ak legi ci njabot gi ki ñen na ci njabotam ñoo ngi ni tok ki nga xamni mu mag ci doomi mag ci sedi muy yaay marama saw touré mom na ni jox kaddu gi inshallah nu waxtaan ak mom kan moy gor gi omar touré katim yaay boy ñu ngi lay nuyu baax assalamu alaykum aye ben ada pada tur sapta dia kalau ni man ang papa gua bayar nang nyasen tu bayar lah mati ang papa dan papa bayi dan papa jamu yang apa banyak banyak ke jamu yang oh yang jadi ke banyak ke jamu yang anda kenari apa ni nyam nyam kamu nang ke ci diine ak lu neex yalla ak yarante ba ci mo doon xiyam mo doon gontam ci la daan jàng ci la daan jàngale ay doomam naar yi fekk si ko ci li mu bëgg bël yi fekk si ko ci li mu bëgg mu ànd ak ñoom ànd ak ñoom ànd ak ñoom ba ñu gis ci ñoom
ni ci ci mom lo xamne doyna leer bu fa tawlu mom nga katu ci o an say ay dina nampal sama yaay la ñeuk nampal ci wéna soko na soko li na seen papa baye fa ñaanon fa yalla gasso be la ten ten di tuba fa kala kat ay tuba bi ñew fa ci ten bi adina sepp fa naane ñi ñen ten bi dal jaaxal na len bi ten lu ko wut ci ay nak ki xaraki baye ma yepp ak nit te yepp la ñoo naane ñam dal ten bi jaaxal na len ñu dal di dem ñu demé yalla ci waat indi fa ben appare ñu xol te ba ñu ten bi ci ten tax mo ne ci suuf mo tax mo ne ci suuf ten bi mo waral ndox ba bare non ten bi bu ki daal na ci ñu gën ak bu du xol dem yoro mu yu xol ci ten bi ten dara jottu ko dulu sul dulu doomu nak daal na ci bi ten bi ñu dugg gën ak mu gën ak mu dox rek mu ci top yaay dem nit daal na fa ba tay tay dara te ten bi kenn xamoon nu mu tol ci xota ak nu day ak nu guddé nek tar bu fa sama mam nekké tay moko bu ngor dess dafa da dal ko fa bom nit tar tar xata lena la fatale dalé mo yo merantan ak yo lol do nga fatale tax ba lu len dal xamé naar bu dé ba ko wolof bu ñuul am na lu am papa nekk ak ñom non nekk ak ñom non bu tawlu mu ko ka tudd wala ni sa ko am wasin sansi blanc en nap ñu lay joxal xati ñay mu nampar mu nampar ko lol yeb adina yeb tek ñu seen sama mam no umur do nit ko xamne kenn xamul tabarakallah ma sha Allah yalla ka indi won dagana ci salu la bok yalla indi ka dagana mo jamu yalla on don jamu yalla ci fi buntu ten be nan kuy pom wa mongo por bobu ci kanamam ci kanamam amna benn kuy ku mag ku nek ci kanam ci pom pass wa kay ci pom ba on don jamu yalla ni ñi diko fekk bu len fekk dafa ñew bu ñew dafa indal ay nak ay xat sama ma bu jissu yaay ak aminta jaay wërti ne ma mu xuri ay ngoy ñoo bu ci kraw kat alfa sa mo len daan jaayal mew nekké no nekk na ba mu giss ay doomaanu dekk mu denc fa do ma ci la ko ci ko ka yalla mo amé ñu tudde bu ko bu ko bu mu gaño ñu rokk ba pare ñu tudde bu ko mu fiñu ko rob won ñep mu fiñu len ñu len ku nekk defal na ma defal ngeen ma lo xamni julit mo may defal ma te li ngeen ma defal ba li ngeen ma digit li ngeen ma defal ma ci kontana ci turup ci bëkk na ci sala mam alhaji ablay saw jël soxram soxu denc ba am ci sama turon ak as as mam la wax ma awu mali moy papa yi barasu jene moy papa yi barasu bu mo gaño rafakal ma sha Allah ay doom nek ñu jël lu joge fi dem kanar jang ñu joge kat fi dem kanar jang bu ñu ñew yalla may len tabarakallah ñu bisul tabarakallah ma sha Allah nar yi ci murtani dañ daan jox yu fekk sama papa ci biir kër dafa jang bu koore dañu nek ba koor ga jeex ñu fa wor ñu fa wor bu xey bu ma jage mo dem ñaasante dafa bay mo ci ba dekk bi ñaasante su dewul ma ñaasante sa maam umur te mu xafis la ko tudde mu xafis la ko tudde waaye su dewul ñaasante pëli ñoo koy wax ñaasante ak naari mais moom mu xafis la ko tudde daam papa nekk foofu ci jaamu yàlla ma metam ci jaamu yàlla ñu fa bay ñun ñi nekk fa xale tabarakallah ma ca no jangal alquran fofu ci jang mu jennar yep tabarakala yo paylo nekk non personne borom jele ko ay doom nekk fofu tam tax ma sha Allah ni tax len fu ñu te ko kenn ba suñu jonn yalla tay fu ñu bu ñu gisee du leen nat ma tax am na nar bu ko jëm ba tek wala ni ci bakkanam am na lu ci gis té bu su tutu mo ndar dul dina fa sax bo xamna o man mi di wax yow deg mo wolof nar la gëron deg ci wolof
muy muntaka waaw nar la gënon dégg ci wëb so ma sañu fi lakk wax di ma rétan muy muntaka mu gañi ba mu di umur touré mako baara ñun ñëpp tuar kala ma sha Allah sam papa amé fu jur gudul jeex du xaj difa bay nar ya ka bayal bu wor fu jotté ñoko bayal bay trapakal ñoko bayal ñoko gobal ñoko defa lepp ba ci wala fi jambeli yalla ndëkk bi naan jambeli yow ñaatale man mi di wax yow dam naan xey di sipu ci soow ci jambeli sama suppé so ba paré ndug sama dug indalé ba na wa jambeli sa di ma xamal ba martal sa waxe ne bari ba sax do ma abdou khadir koku di xamna naar yi ñom waxu na de ko wal sa xolof bu baax naar rek la da ndax ko xamone amna ko fa jaar dama ko fa jaar ñu dañ nit ñoo xamne ñu leen non tan ci dëkk bi dañ nit ñu baax jaamu yalla dong mo ron seen kebu yow xey te ken nit yalla na bokkal ron kepp sa papa ñoom sëriñ bi laaj ngaar ñi laaj muxtar ngaay ñi ñoo ñal won tanar ñam ni fete dar mo di mamu ñoom tan dar lu ñu mu jeen fete tura ndo ngaar ñoom ñoom ñepp dar lu ñu jeen fete ak ci jaan jo lucie bu nekkon tibra ki won dar ak ñam ci ñu way bay pa ñam ak ma ci la ñoom ñoo ñu bokkal wor ci dakk bi fi nak mom abla ya ki tonu sura yaat na samba yaat na samba bokk dege wa wa na samba mom dongal fu dandu xarit mom fu dandu xat ma jom bay adama jop wa ma ngi faati ñoo bokk nday ay doomu nday la ñoom ñu bay faati ñoo bokk nday wa ñoo seen ñaar nday bokk nday ay doomu nday la ak ñoom adama jop ñoom abla ya ka ñoom ñoo ñoro ndo ay doomu nday fi da ma ko magam na bu ngor do president ci ma dakal am na lañ touré ko ne ko bo bi ko ci préfecture dakal da loxo nday jor ko mo doon juroom ñeké ko bëtt ban nit ñeké tan simple ño xamni amu benn bëkk bu ko adina bu do jaamu yalla seen kañ mo doon seen xarit seen kamil mo doon seen andu amu won benn xarit amu won benn andal bu lu may jaamu yalla bu ci seen kër yu ko ne ko ci ñaata papa mo fa nekkon papa mo nekkon sañjon ñaasante papa am fi la joge tagana di wuti yalla rek mo dem ñana fu mu romb fu mu wacce kamil mu jël xanc tak ko ndax bu jaara te xam place fu mu jaar jaar ne wacce fa kamil da jël xanc xam xanc tak ko tak mu jël te xam place jaamu yalla moko yobbon ñaat dafa won dar bay fu won ko won dar sam papa mu ñëw mom ma fa doon bay mom waye papa jaamu yalla do nga fa nekk won da daan xey ñaar dem Touba ci Seigne Touba dem fa del ci wat ñaar fa bu ko yalla ci mom bu ko yalla ci mom la takal la ko mom ba arbel ya nang arbel bu ko takal bokku ñu fa xamne ko mel ci war fa bu fa jogel faatu Allah ja abdallah don la jël soxram soxa mom la den wax war ya papa ñam asat sama sura ndo wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh na buma sante yalla di julli sunu tabi sallallahu alaihi wasallam di sante wajuri yen wa walu tv ma ngi len di geureum di len sante man la adja amin fakal touré domou cheikh touré bu yassine fati bu makkut aram di seut ci borom bes bi ba nga xamé ni moy mam makkat touré di seut tax cheikh touré sey cheikh touré papa ñom ngari aga abdou aziz touré moy sama papa mom moy rakku serigne mohamadou lamine touré nga xamni moy mbara mohamadou lamine touré moy taw gor gui legui topasi baye abdou khadir touré papa mbara massa touré mi doon wax legui nga xamni mom mi moy sunu mak mo nek ci bop jigen yi mom sax mo ñu invité man ak aminta ndjay touré mi na papa mohamadou lamine touré moy taw ci gor gui moy taw mam Oumar Touré leg sama papa cheikh touré moy tiat ñetti dom yu gor yoy la am ci mom la am wa legi nak so len ma laje ci histoireu gor gui dina ci meuna sawat ma sha Allah parce que ñun ñu ngi gëreum du tax ma ni ñu ngi gëreum wajuri man dama ragné rek ma sha Allah sama papa ñom dima wax sen askan
dima wax sen jaar jaar ci lool la doon geust ba tax sax ma nekkon professeur histoire et géographie parce que lool luma massa ité wona mu wonno ay mbokam nak wonno ñi mu bokal ci Saloum depuis Saloum depuis buñu joggé ci royaume du Mali ba buñu exi fa Saloum sen histoire ma sha Allah jaar jaar la bo xamné dañ koy teunk rek mënuñu ko ki mais inshallah liñu nan li ci kanam rawudu bat dinañ ci am yenen yuñ ci genn wa ndax ñom dara ité lu la won comme lu ala adja maram saw touré wax dudul dara ñaru len won dudul diiné l'islam nañu jonon askan tek ko falé wa té téréwul ci yax bu baax lañ bok ndax Bour Saloum buñu massaan di dem guerre fuñu mësi dem dañuy and ak ñom ndax xamnañu ñoy kan dañ leen daan gemb ci secret ngembalen ci lepp ba nga xamne dekk buñu dem am nañ fa ñom duñu doon sañ ci ay village and ak ñom Saloum buñu démé ndax sa mam Oumar Touré mi ngi fekke bax dekk buñuy wax passi ngayen waaw ngayen passi ngayen village bi mi ngi tuddé Diok mi ngi dekk mi ngi nekk ci passi ngayen légui passi ngayen mi ngi nekk ci ki région du Saloum légui motax sax dagana yeb di len wax Saloum Saloum pourquoi ñu len wax Saloum Saloum parce que ñom ñi ngi jégué Saloum effectivement biñ jogé Saloum bok ci sunu mam kati mom dafa dem ba di bok ci sen origine dañu doon ñew di islamiser Sénégal ñu ñewé ñun ñom dañuy joxal l'islam bi jihad islamique lu ñu entamé won di and dika xex fu ñu dem sam fa juma bañu tuddé ka borom juma ji muy katim jumaali mom mo ñu meñ katim jumaale après Samba Oumane c'est le ñom señ mabba joxu ñom ñep ci lañu nekk après ñu continuer ko mu ne mom mission fu amna fu mu yam bu mu yame fofu ci le mabba joxu continuer momit di achever histoire dika terminer légui biñu paré ci affaire yoyu ñu ni ñom nak légui lèr gogou ñoo xamni mom la leen yalla won lañuy doxal moy l'islam bi ci lañu continuer di geussu biñu démé and ak sen xam xam fess del mam Oumar Katim Touré dafa ñew jébalu ci mam ki ñew ni mam Serigne Touba yaay sama wasila wante téréwul dama am recherche yi may continuer da nga ci jox digal Serigne Touba jox ko digal mu ñew ganar ci lañu ñew ganar parce que boba ta livre yi dafa xaw raar livreu jang alcorane karim bobu bibliothèque yi bare wu fi ganar la am parce que borom xam xam yi lool mo tax ñuy ressourcé wu dem ganar biñ ñëwé ganar Mauritanie shérif yi recevoir len shérif dañ len déglu testé len ba xam ni ñi borom xam xam la ñu ni ah ñi kat mën nañu collaborer ngam do len dal waaw fu né lañ daan joggé di ñëw fi ambassade kala bu ñëwé ni wa dagana yeen ah jappalen ñi dé ma sha Allah dañ fess dal xam xam ñom am nañ sax ñun ay téré ñu gëstu ñu ko yor ñu ñëw biñ ñëwé dagana ñu ngi installer rip ñom ño tax ñuy wax rip parce que ñom Saloum yoy joggé royaume di rip ñëw and ak seen ay fas and ak seen ay nak and ak seen lepp ñëw tok fofu buñ fa togué ni comme que dañuy jaamu ci Yalla te dekkou dagantam dekkou bu leer dekkou leer la ñi nga xamni bokkono ñom jamanu ñëpp xamni ni ah ñi kat borom cër la ñu ci le sama mam Oumar Touré mom ñu denk ko soxna yaasa am ko bu dem ba set bundit ba may ka doom sunu na bu dem sama mam Yassine Paté sama mam makodu may ko ko ma sha Allah mu am ci sama papa ñom Amar Lamine Touré Ade Touré Cheikh Touré bim démé ba goor gi comme ni sama yoy yep sama mak wax naka Mariam Sow dum ci jaar bu mu démé nak ba nga xamni mom genn adina mam Alhaji Abdoulaye xamni mom ma jël bokkal lona jamanu ñu xamanté lool daan diso lool mam Alhaji Abdoulaye Sow daal dindi ah soxna si kat ma sha Allah mom itam soxna su bax la daal di koy jël bu ko jëlé ci la am mam sama papa Alhaji ñu tuddé Assaw ñu koy wax Maodo Malik ak sunu ba Jane Maré Massaw Alhaji ñu nekk fofu ñom tam Alhaji Abdoulaye Sow baba xalé lañu ñu and ak mom Alhaji Abdoulaye Sow amna mission yu bari ñom la ko doon jox ni pap xadam gamu yeeg yep mom ci loxom la kété sama ñom papa ñu and ak seen ay doomu ndey pa Ahmed Ali Dial ñom and ak seen doomu ndey pa Ahmed Ali Dial ak wa Richard Toli pa Mbay Fama Dieye ñom wa kër mam Serigne Abdoulaye Sow Alhaji Abdoulaye Touré ak ñi fim nekk ñop parce que pam
pa malik wele ñom ñep sédé nañu lool toujours dañu daan wax dem leen ñaasante di sakku sa xam bu leen démé ngeen ñaan fa ñom ñep dañ ko do ndax borom xam xam yi dañ daan joggé dagana ñi joggé ganar ñuy échangeanté ñom ñep xamanté nañ seen biir ku ne indi seen téré ñukoy toj mirage waxal nañu ko fi ñep dagana yop sédé nañ ko ni ma sha Allah kenn sutu leen ci woon dañ leen di wo mo taxoon ñu jël suñu papa amal lamu touré def ko mu nekk kaadi fi ci tagana and ak papa amad gay mi ci ñom and ak mak yu bare mam iba ay mbon ñom ñep dañu doon wax parce que temps yoyu école primaire yi légui amuñu chance ñu buñu nekké xalé dañu daan wo dem leen ci mak ñi ngeen gëstu ci loolu sax mo ñu gën xam loolu bare ndax sam papa ñom daamuñu sax nangu wax yu su bare ñu ko di système moignage lañ ko jëlé gëstu ko ba xamni li lu wër la ñu jappasi kon nak daara ji ñu samp dañ ko samp ci bismillah rahman rahim ci sunu loolu suñu ay mak ñoo ñu ci tété ñu ngi leen di ñaanal ku melna ndax sama papa ñom buñ fi joggé dañ fi bayyi ñi ci Abdou Latif Touré mo doon mak ñep waye dafa bayyi yep ni dama kay jox sama ay rak jox ko Oumar Touré ak ñu mu takatu ñu kay doxal di ñu won yoon wi ñom ñu won sax ni ñaasante ñom dañ fa daan dem te duñ ko sax yek suñu démé fanan fa sakku fa ñaan ñaanal njabot gi yop ba mujj gi ñu jël auto yi ni nañ leen and ak ñun ndax ñom barké bu ñu bëgg ñun tam mom nañu bëgg daara ji ñu ko bëgg dékkal ndax ñaasante de ku leer la mais foyer historique la aussi site historique la parce que lien or élevage bi ñom dañ ko ci doon doxal pap Khader Touré nekkon na chef de village donc c'est pas du hasard wa do hasard parce que déjà ñom dañu fa gas ten sancha fa dekk fa am fa dekk bi nit ñi jox leen fa bop té la ma ngi gëreum wa ñaasante parce que ñom ñoo recevoir suñu mam Oumar Katim Touré bop tax mu samp fa daara ndax wa dekk bi buñ ko mayul won jamm wala leneen aussi man na am yalla diriger waan ka feneen té ñom nenañu ñom li ñi buñu accueillir aussi réccu buñ ko parce que dekk bi yalla dafa def barké dekk bi nek dekk bu naat élevage bis suminé luma yeugën réy ci Sénégal ci ñaasante la waaw lieu de tourisme yi ñuy wër fofu la ndax Allah la bo xamé ni jaamu Yalla rek place jaamu kayu Yalla rek la té lool ñang ko bayyi won ci Saloum parce que sen ciosan wa ciosan yop nénañu ñom sama mam Katim Djumali village yu bare ci falé passé nga yeen dogu ñom ñoko sante village yop touré la sante ndax ñom buñu démé djuma ak jaamu Yalla top yalla rek mo len taxu jog bu dekk ba nañ demé ba am ay xumba geewal yak ñop ñew ba motax way yi commencé ay mbumbay ñu ni lolu taxu len jog ñu avancer waat lolu mo len indi fi ñuy top lolu ba yalla jël len fi kon nak lolu mom ko am da ngay sante yalla ki nak Aminta Ndiaye Touré mi du question sax ni seut la du question wu amadou seeni amadou Aminta Touré moko do mais suñu mam yi ñoo ando suñu mam yoyu ñoo lañ xamal xarbaax bi nekk ci mam Oumar Katim Touré mo nekk ci Alhadji Ngari Ndiaye mo radiyallahu ta'ala anhu mo nekk ci mam Serigne Birane Ndiaye ndax ñom amon nañu seen benen cousin koku aussi jar na ñu koy waxale ku ñuy wax Serigne mort Sylla Dramé mi ngi fi ñu denc sa armée li dañ kay ñew ñu bare dañu joggé bandar dika siar ci nit ñi xamuñu ko parce que nitu yalla bu woné kirama bu yalla kirama deg na daawul bokku ci dara loolu jaamu yalla wa bumu faato tam borom xam yi borom may yeb neenañu eskay giigol ndax la nekku ci mom li ëmb ci mom bu ngeen ka xamoon wallahi kon di ngeen dum leen dem fenn di ngeen tok fi wa gannaaw mo yaram tawna bo tege kaddu yi ma sha Allah nga xam ni deug suñu wajur bi ku xam nga xam mak ñi ndax bo tege jaar mak ñi ko waxe nga xam ni deug ku tarbi mak ñi waye tamit ba tey journée yi def na am na journée boo xam ne suba ko si ñaasante la duñ si del soit ak moom mu wax journée bi suba nan lay demee foofu ñaasante journée bi nag comme ni ñuy wax rek journée de prière la et de recueillement maanaam lu fa waajur yi bàyyi woon rek bésu jaamu yàlla la bésu alquranul karim la bésu saafante la ndax buñ fi ñëwee bu dañ daan ñëw bu ñu ñëwee ñu añ ba pare bu ñu añee ba pare bu ñu xëyee kon lu ñuy jëkk a def dañuy reciter coran yu bare duñuy wàcc kaamelu alquran yu bare di def chaque fois suñ ko masaan def sax yàlla indi kiramaam bala ñu fi joge mu taw kooku ñëpp ko xamoon chaque fois buñ ko masaan def ba teera rek mu taw su ko defee bu ñu paree si loolu ñu daal di añ
suñu agné ba paré chef de village bi imam yi ñom ñep dañuy ñew ku ci né jël parole wax li nga xam ci goor gi su ko défé bu ngone gi joté ñu waxtaan safonté ndari indi sen tabala ñew siaré ñu ñu ku ci nek am bo amé teranga bo len di jox aussi nga jox len ka ndax ñom comme que ñom ñoo fa nekkon ñom ñom ñoo ñoo leen gëna xam on nak lo xam xam demba ma demba gën la xam kërëm jëre leen jëf ben wala gi moy peli ñu wax odabe ñu topon ci mom yeen gënen gën wala gi moy nar nar ñu wax wala deyman ñoo di topon ci mom rek la daw di topon ndax ñu ci am ñu ci son ci mom lolu tax mama la jablay mi tay nga gis jangam du doom mu jur du setam du jarpatam saw papa mo ci ñeek wax bu dul wax bu waxul kenn ko wax jangay dafa ne kenn laal ba abdou kharar ñu bu kenn laal ba abdou kharar ñu da deg ci jakk ji naan abdou kharar yow lu ñoo xaar ku dina abdou kharar yow lu ñoo xaar ku dina mu ne bu kenn laal ba mu ne bu ñe ba wax ba pare moy wasal yeen wasal man yara fa na bob moko fete moko way su ko waye ba pare nak ci la jangay di sopp baat ñu xamal la ñam ñom seen ay doom xam nañu su papa ñoy kan xam nañu len bu baakha baakha baax ñoy kat da wa dagan tay ci ñu mag ñi ñak ñi xam nañu suñu fami ñoy kat ndax fu ñu tek ñu xam nañu ko ñam xam nañ ko tekul ci fa ben doma tu ben doma wallahi mo di la san wa sala jeer jeef ci na Omar denk kat yoy bu ñu fatini ni ba tay bokku di papa ngari touré mo moy khalifa touré en ciowul yi ñuy wax ak yow ni tem inshallah suñu joggé fi dan ko jeeli mo tewet muy papa ngari touré waxtaan ak mom ci jaar jaaru li xamay mag ni ñu demat set wat keneen ci sunu yaay waxtaan ak mom mu présenté waxnu mom moy kat deba ñu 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 ci nek touré max santo di len dé jaar bu baax di am contenté ni ngeen déplacer ñu fekk suñu fi li ñu wax yépp tam sama mag yi presque wax nañ ko ndax goor gi li ñu waxon deug la goor gi serigne birane ndjay la ak goor gi alhaji ndjay ngari ndjay ak goor gi alhaji ngari bo xamné nga daan dakante ngari buri ñu ando ak sile drame ñu ñent biñu joggé salu ci lañ ñew bandar ñu ñew bandar légui alhaji ngari buri ak goor gi alhaji ngari bu mag ñu ñom dañ fa top jaamu yalla fofu leen yalla sa sant ci top jaamu yalla ñu nekk fa nekk bu am fa ay soxna légui goor gi serigne birane ndjay ak goor gi oumar touré ñom ñu continue ak sile drame kon ñu continue dox di ñew biñu ñew dégg na amuñu auto dañu doxé ndar ba ci yoon bi dégg na am na sax kenn sile drame xawma mo ci dé ci yoon bi ñu continue di ñew ba ne ba ex dagana ñom fi liñu ba top jaamu yalla tax yalla rek mo leen ñoro ah biñu ñewé gog serigne birane mom tam dégg na seen waju sa bi ni ñew dañ leen denk won buñ fu ay soxna tax salum salum daw ñu ko nang ay soxna waye biñu ñewé ñu gis fi ñu ay doomu soxna ci fi nek mam gor gu serigne birane den ci sama mam filé mam famu demba yalla mu nek ci ben sa fi alhaji ngari ndjay famu alhaji wa alhaji ngari tam am soxna mom tam te ma astaghfirullah mam serigne oumar touré den ci mam yassine paté gor gu serigne birane moy tu sama mam du sama yaay mu den ci ko te ñu nek fi nak di jaamu yalla ndax ñom leen ñorol moy jaamu yalla moy wor sama mam du sama yaay da sama yaay neena ñom liñ dan def ci adina bi xama ci jamono ñu nek neena ñom ci tabaski lañ dan lek ak parité ñaar yon ci xibi lañu lek tabaski ak parité ko passé ñom ci wor lañ de ko wor ak jaamu yalla xam nga bon bu jëk bu yoy mo amone ay nitu yalla ñoo xam ni nak bañ andon nak seen leer bi ñëwé nak sama papa waron taw sama mam papa sama papa Oumar Touré gu mam papa xada top ci bab cheikh top ci nak ma sha Allah mom tam na mu yor comme li oumar sa wax rek mu yor tribunal bi tribunal dagana mom tam yalla moy nga xam xam bo xamni ma sha Allah ñom ñep sax li amone xam xam waye comme moy sen mak mom ma sha Allah ndax bo moy waxe ni presque bare won ay talibé yo xamni ay ministre lañu won ndax amna kuñ ci wax ko gorgui Karim Gay ena rien ko fataliku mo don serignam ak gorgui Tidiane Diop moy non juge bi nekkon tribunal ndal nekkon na fa gogu tidiane diop moko yoron ñom ñep mo lu seen serign amay deg ndax ñom ñep da nga an fekk ci dagana ma sha Allah waye tabarakallah ma sha Allah dal ah biñu demé tam ba dem ligi baye seen jabo tam tabarakallah ñu and prophet te andu yalla lañu nekké parce que ku melna mariama saw mo fi khalifa bu jigen wa sama mak bu gor mo don mak tam yalla def mu gañu muntaka tam nekk fi bu muntaka joge fi
suñu benen maré mak bu goor moy Ouma Touré mom tam jëlat tok tok fi nekkat khalifa bi ba yalla def mu nelaw legi ngar jën mom tam nekkat fi waye na sant yalla rek ndax ñom dal li ñu bayyal dal sant yalla dal parce que nekkun ci dara jaxaan waaw dekk comme moy mak xalé yi ñi tok mak mak ñi tamit nangu tok jax moy xalé yi tok seen gëna ndax fi armée li ñu del sul ni li mariama sa wax sank amna benn bes gor gu duru fal mam duru fal ma sa yone suñu kër fekk ma ñew da nga joge fi ñew fa fekk ñu dem ñu dafa dem fekk di ziar fekk ñu daj seen xabru mu ñett yone daj xabru ba legi anena am ku mu laaj mu ne ko ñom dañu bari dañu ñew bëgg ziar ñu xam fu tiabi di nek gor gu duru fal ñew sa kër ga mu ni sama yaay fexel leen bu leen tejeeti tiabi ti xabru ba ndax amna ay jaamu yalla yu xam dañu ñew pour ziar leen mais bu ñu ñewé duñu xam fu tiabi di nek ci lañu mujj nak tayituñ sa xabru ba dañu jël xeer xam ponce ay ponce dakati sa sen xabru comprend nga lima wax ndax jaamu yalla amna jamono yo xamni sax dem nañu ba ay satch duggu fa jël sen buntu porte yi satch ko dem mais dañu tok bu benn bes rek benn waju bax nañu mo fa ñu di ziar fa jël buntu yeb def jël defal buntu yeb waaw te ñoo xamuñu len sax amna ci goor bu ñu wax tam ku tuddo Ahmed Sy bokku tam chef douane douane la won nekkon na aéroport Dakar tax mom tam ndaysan dafa amone jabar ko def fu taxawma neñu mu deg ay sen jaar jaar mu ñu fi di laccé ba ñu man ko xabru ba mu ñu fi di ziar presque buntu bobu moko dem jënd ci xaalif bopam monté ko té ak xabru ay defu yalla ñu ta xabru goor gi tuku lor la won sax bu dekk fuuta wa dafa ñoon bobu di ziar neñu amul ki bi nek mu man ko bammel yi mu ñu fekk na buntu ba ñu fekk nga dajji ndaysan mais mo dem jël xaalisam dem defar buntu ñu monté ko dëgg ni té kenn mënu gën ko tej dañ koy déllo té ci xéer jërëjëf mu nekk kaddu yi nga xamanteni mom la sunu yaay machallah yëkëti té mag ñi non doon def gor sen awma mag ñi sen xabu kenn dawul ko tej da yaaka na ni loolu ñëw ci dëggal nañ ko du ngi koy bayyi non bu jot nitu yalla bu way joggé rek ñëw di xam nga mën té jaar ci way tamit sakku waré ñaan nekk kat bima yasrahu alhana Yeah.
madame ci nan touré man da madame touré di set ci mam oumar katim touré ma ngi nuy ñep siar ñep jox ñep seen waccu way ña santé mom ma sha Allah suba lañ taxaway bi fofu suba lañuy dem ña santé bi nga xamni ma sha Allah suñu mam dafa redon dem ba fofu di jaamu yalla sañca ko ma sha Allah tawam ña san ko xam ko lol fonko ko lol di gennu soxlo bes bi parce que tay ci tay ñom jour moy seen ziar bi nga xamni annuel la dañ koy def ci ñaasen ay nit dañu joge feneen ay gox ba Dakar ba fu nek ci Senegal di fa ñew di barkelu ci bes bi parce que mam di dafa am lu fa defoon ay kemtam yu fa defoon ñom buñu defé démé inshallah ay souvenir sax lañuy wax parce que lu bax rek la fa mësa def ay jaamu yalla rek la fa doon def ba ñom ñu ci tasse toujours yef na fa ten ñu ci barkelu machallah tay nak ay setam ñoy déplacer ba fofu chaque année dika barkelu difa dem machallah difa sante suñu borom bu baax baax juddi ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ngi sante suñu wajur yi nga xamni ñom ñonu bayyi fi machallah way dawlu yop nak ñu leen di ñaanal di ñaan ñu xepé aljana ñom ñep machallah parce que ñu ci gënon dynamique tay marqué nañu machallah ñom lañu def sax souvenir muy suñu papa yi di suñu mak hujja touré na xépé aljana ak suñu rak ci le touré ñam nañu xépé aljana ak way daw lu ko fekk yépp ñu leen di ñaanal wallahi kullama yasr